أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني عيسى بك وذريتي rahmatullah mbokk Sénégal mbokk àdduna rawatina yéen ñi nga xam si ne yéenay siifoo suñu site YouTube yi muy Touba Mouride TV ak Sakku Ngërëm TV di ñaan bala ngaa seetaan suñu vidéo bi nga abonné ci suñu site yooyu noonu waxoon nañ leen ne am nañ yaakaar ne balaa Cheikh Mouhamadou Mountakha ñëw ci nga xam ne moom dëkk bu sell bi tër bi dana egsi ñi ñi taxaw buntu këram tër bi egsi na fi macha allah des na tuuti ci diggante bu gàtt ñu jël gars yi nga xam si ne ñoo doon defar tër bi ñu def ak ñoom inter liggéey doon ñu ànd ak yéen ba ci kanam. waaw xanaa di jéem rek waaye luñ defal sëñ bi daal liñ ko yéene ëpp na waaw xanaa di jéem rek waaw wax dëgg lii moom suñu taw bu baax a baax alhamdulilah sant nañ bu baax a baax ndax am lu nga dul sëñ bi ñu ko ñaanal nag ñu génn fay yàgg lool te ànd ak wér ak wér. baax na yàlla baax na yàlla suñu borom mottali lépp te defal leen lu kawe njort ci li ngeen def wax dëgg yàlla xol yëpp sedd nañ rek am nañ yaakaar ne fii suñu bis jaaree ba egg si xol mbégteem xol moom rek mën na leen a fayal seen aajo yëpp te am nañ ci yaakaar yàlla nañ ko suñu borom defal jërëjëf sant nañ bu baax. mooy kii mujjee sant daal ka sani daal mooy xanaa santaat sëñ Tuubaa bu baax a baax waaw ndax ku lu fi waay mën a am bu mun di liggéey ak looy di mun a def dangaa war a sant sëñ Tuubaa bu baax a baax ndax ku lu fi waay am soo amee jàmm sëñ Tuubaa tax ndax lu ñu kon lii ko def nag ak lu di def encore il faut ñu koy sant chaque jour ñu koy sant bu baax a baax di sakku ñaan nag ci yéen saa yi. waaw mais xam nga sëñ bi moom bu ñu nee dafa war a ñëw rek ñu ne am na yoon boo xam ne war na fa jaar te ñu ñoo koy liggéey war nañ def suñu doole suñu bopp ba nga xam ne heure bu faree ñëw da fekk lépp ma daal ba mu fare war fee ñëw ñett yoon nag bu ñu waxee nañu day ñëw te xam nañu délai bi jege na ñu jaayante ko di teel a xëy di guddee waaj pour uniquement que sëñ bi mën fi teel a jaar daal ba ñu ñëw nag baag si nii tey te lépp jaar si yoon daal sant yàlla. gars yi wax dëgg ay jàmbaar la ndax ñun gis nañ poste bi nga xamante ni yéen a ngi koy wane ndax am na yoo xam nga boo waree wàcc 8h
nekk fi ba ay 21h 22h yooyu noonu xam nga yow am nga yéene sëñ bi jaar fi te it comme que yow yaay chef bi ba pare kenn mun laa xam ne ci gars yi loolu it maam muy def benn jàngat boo xam si ni daal ñëpp war nañ cee bàyyi xel daal. waaw mais mooy li ma la wax sànq ne yàlla maanaam chef amul liggéey bi mooy chef ñu topp ci ginnaaw mbooloo moo gis ne foo am kenn ku jiite ndax bu kenn jiitewul liggéey ba du dox mais du man maa doxal liggéey bi ñoom ñëpp ñoo ko doxal su doon man ak man dong liggéey bi du dem ndax ku nekk daa am si loo jàpp moo tax boo ñëwee mënoo xam kii mooy chef bu ko lekkee liggéey bi mooy chef daal ñun ñëpp dañoo topp si ginnaaw liggéey bi rek jaayante ko daal nañ def. waaw moo tax it wane nga ko moom ndax liggéey bi mooy chef wax dëgg yàlla maam sa baax ak sa woyof daal moo waral boo fi nekkul sax gars yi maam di wane seen bopp. loolu ko wax noonu sax maanaam tey man lii fierté la si man ndaxte tey bu ñu nee dëkk sëñ Mountakha la kan moo liggéey tali boobu noonu man ne sama loxo dugg na ci loolu dama siy kontaan baax a baax a baax loolu moom lu may marqué si sama yoonu murid la daal yoon bi nga xam ne fa la sëñ Mountakha di jaar ba dugg këram ma teg sama loxo kon loolu kontaan naa si baax gën naa see bëgg sax te bu gënoon a yaatu sax lay gën a neex waaw bu gënoon a yaatu lay gën a neex te yàlla baax na daal te nekk daal ñu ngi kontaan si liggéey bi ñu ko liggéeyal nii boobu waxuma moom ma kontaan mais ñun ñoo si kontaan ñun. moo tawfeex lay am rek ak ndam ndax incha allah rabbi bu fi sëñ bi jaayee rek maanaam day mel ne seen aajo fajana deen ci fas li ngeen bëgg rek incha allah rabbi it bu sëñ bi ñëwee ngeen ñëw dëkk seen loxo mu ñaan leen bu soobee yàlla doo leen ko rëcc incha allah. waaw loolu da lañ bëgg xam naa ne bu leen dee incha allah ñu àggale li des bëgg nag buñ paree nag jaar fi gisanteeg sëñ bi jox ko suñu loxo daal mu ñaanal ñu daal. Muhammadu sallallahu
Sall moom it gis na li ngeen ko defal wax dëgg yàlla ngeen doon ay jàmbaar lool maanaam di dagg seen i yitte di dagg seen i nelaw di dagg seen i soxla di fi yendu maam boo ñëwee am ak ñëpp jàmm wax dëgg yàlla bu la neexoon tey même lii sax yaa ñu ko may bu la neexoon doo ñu ko may waaye sant nañu baax. noonu la mais loolu mënul ñàkk parce que problème mooy ñun ay nit lañ gëm yéen rek buñ waxul sax ñun si yéen lañ war a roy kon mënu leen a ñëw ñu leen di xeex wala ñu naan leen non léegi lu ngeen bëgg dañ si ànd ak yéen ba mu jeex tàkk incha allah soobee si borom lépp lu ngeen soxla si ñun ñee day yomb loolu yàlla doon na jaajëf. waaw dañuy santaat rek mu doon noonu suñu ndongo fay ñu santaat. ak jëwén na lu baax ji ñu ngi lay ziar jëwén si Adama. waaw maa ngi nuyoo ziar mbokk taalibe yëpp di xamal ne lii ñu def nii même buñ ñu fayul woon rek fierté la ci ñun liggéeyal sëñ Mountakha mu fay jaar ba du am benn yëngu-yëngu du am dara lu koy metti ci yaramam kon loolu doy na sant suñu borom parce que xëy na am na ñu bëri bëgg nañ ko te mënuñu koo am suñu borom bàddil ñu ko te surtout nag ñu wëlbatiku ñun ñu doon ay taalibe Serigne Touba kon dañuy am mbégte bu wér a wér suñu jëwriñ bi yàlla na ko fi yàlla bàyyi yàlla na fi yàlla dolli sutura si yokk xéewal yokk man bi ci barke Serigne Touba waaw léegi nag ñun tamit nag li ñu gën a bëgg nag ñu nit kilifa dañ koy woo bu fekkee sotti na ñun ñu mobilisé wu ñëw ñu wan ñu sëñ bi ñu jàkkaarloog moom mu defal ñu ay xéewal yu yaatoo yaatu ci barke Sëñ Tuubaa waaw barke Sëñ Fall waaw jërëjëf
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني